bi ma fàtte nag mooy tabian maanaam nit ki dugg ci soxna wala soxna soo koy dafa bëgg a dugg ci góor pour dencante ba tey loolu da nga soxla seen tur yi ñoom ñaar pour xool ba xam seen tabian ndax dëppoo na wala dëppoo muy maanaam si ban bidiw ban tabian lañ bokk. léegi nag bu fekkee xool nga ko góor gi xam bidiwam xam tabian xool ko jigéen xam bidiwam xam tabian maanaam ngay xool ba xam tabian yi dëppoo nañ wala déet. bu dee safara ak ndox la xam nga ñaar yu ànduñ safara ak ndox moom ànduñ loolu boo dëgg-dëgg maanaam duñ ànd. kon tabian yi il faut dañuy dëppoo mën a ànd bu paree nga doog a mën a dëgg-dëgg nga doog a mën a boole nit ñaari nit boo seen warsak yi day ànd seen tabian yi si dëppoo rek seen warsak yi day ànd. naka noonu képp koo xamante ni day dugg ci soxna ba tey daneex na ko xool ba xam ngoro bi dana neex wala du neex seen diggante dana am xewal wala du am xewal lépp danañ ko xool. yooyu yëpp képp ku ko bëgg incha allah balaa nga ca dugg rek wala balaa nga see xóot wala bu nee sa xel mi ndaxte mbëggeel daa nekk loo xam ne boo demee ba dugg ci bëgg a demaat sëriñ pour mu setal la su ñu la àndu doo ko mën a jegee nangam loolu ba tey am nañ saafara boo xam ne dañ lay dimbale bu tabian yi àndu tamit dañ lay dimbale pour maanaam di la wax lii gisay buntu pour nga mën ci mucc loolu am na. waaye duñ wax ne tabian yi ànduñu rek seen diggante du baax nangam waaye am na ay spécial ñaan doonte tabian yi àndu dara da ngay gis ñoo xam ne seen ba am doom te fekk seen tabian yi àndu loolu boo yëkkati ko du si am war sa bu bëri du si génnee. loolu nag ba tey day laaj ay wàllu ñaan rek ndaxte nag ñu may la nit ba pare nga doog a dem seeti ko loolu moom gënul. li gën mooy nit ki balaa muy dugg ci biir ñu seet ko ba pare dog cee dugg. waaye soo si duggee ba pare te mën a séddee lu gannaaw ba tey jii nii nit ki bu fekkee am na jabar dencante moom ay at mu woo ñu pour ñu seetal ko ndax seen tabian yi dëppoo na wala déet. suñ ko xoolee bu fekkee dëppoowul dañ la wax dëppoowul waaye dañ la tamit dañ la tegtal li nga xam ne moom ngay def ba mën a mucc ba sa xéwal yi tamit di tijjeeku. dañ la tegtal li nga xam ne moom ngay def ay sarax ba seen buntu xéwal yi daal di ubbeeku. kon loolu ku ko bëgg tamit mën nga jël numéro bi 77 060 38 02. naka noonu dañuy def li nga xam ne mooy listixaar nag comme ni ma la ko waxee rek baax na si nga xam nit ki tabian boo ko xamee rek da nga xam lii kii maanaam luy gàllankooram ci wàllu adduna. naka noonu dañ leen di présenté tamit ay jaaro yi bu fekkee ku góor ki la jaaro bu mag bi mu ngi jaar 35 000 jaaro bu ndaw bi bu jigéen ñu ngi koy defaree ay 20 000 25 000 képp koo xam ne bëgg na ko jaaro bi am na kaaraange am na bayra waaw am na kaaraange am na bayra. naka noonu boo xamee tabian nit ki da nga xam koor bi jël ci jaaroom bi loolu tamit mën nañ see jàppale incha allah su fekkee nit ki woo nañu. jaaro bi nag diire liggéey bi 2 jours laay tiire wala li nga xam ne mooy 3 jours waaw. képp ku ko bëgg man maa ngi Kër Mbaye Fall waaye foo nekk ci àdduna bi ndax fii ba Hong Kong ku mu ñëwal dama koy liggéeyal tegal ko si CP yi te loolu tamit nekkul ñoo xam ne dañuy jël xaalisu nit ki ba jaarale ko lekk ko tëdd si déedéet li nga xam ne mooy xaalisu nit ki suñ ko jëlee dëgg-dëgg dañ koy defal li nga xam ne moom la bëgg. kon mu ngi noonu seen mbokk la seen xarit bëgg waaye borom jàppandal 77 060 38 02 wala nga jël waaw boobu moo gën a kii ndaxte am na yeneen numéro waaye disponible gul waaye naka jekk bii moo nekk ci téléphone bi ma neex lañ ko jox incha allah.